di leen jaajëfal. waaw tey taxaw seetlu bi lan la rek mooy comme ni ñu ko ubbee rek mooy ouverture école yi waaw gis nañ ni parents d'élèves yi ouverture école yi affaire day métti inscription yeeg jënd fourniture yeeg yëpp ak fi réew mi toll nii lépp day métti dëkk bi day dëgër sa loxo bu jotu sa ginnaaw rek dina métti mais tamit am na école yoo xam ne si amuñu ndox dëggal dañoo ndox mi dafa nekk dañoo inondé état bi da ciy taxaw gaaw parce que école yaa ngi ibbi te école yi am ndox génneeguñ leen man li ma ci gën a kii rek parents d'élèves dañuy sonn di jënd inscrire seen doom nga gis nga dégg problème mu enseignants yi ak état bi ñii di grève fii ñii di laaj fii ñii di wax fii ba yow mi nga xam ne yow yaa inscrire sa doom yàq sa xaalis yow dootoo xam affaire yi ñu bind lool. beneen bi si topp mooy boo waxee ñu ne Sénégal du ñàkk ndax am nañ pétrole ak gaz ñun pétrole ak gaz biñ koy dulee dégg suñu réew mi ba léegi lan la ñuy yokkal lu dul lem nañ fii ay bor lem nañ fee ay bor dem ba bor yi bari instant yi nag dund gi ñëw commencé seer commencé ñëw sonal ñu topp naan pétrole ak gaz nañ ñu bàyyi xel bu baax ci réew mi ndax instant yi góorgóorlu yi sonn nañ waxuma la sax góorgóorlu yi kese mais ñëpp secteur boo laal rek gars yi dañoo sonn te li ko waral mooy dund gu seer gi bu tey kii ñëw lebal Sénégal ay milliards te milliards yi ñuy leb ñun duñ ko gis fenn bu tey ñu ne defal nañ autoroute defal nañ pont defal nañ nangam te nit ñi seen biir yi feesul waaw. beneen bi topp muy affaire Californie waaw Californie kenn du yéene sa mbokk moom kaso mais xam nga rek réew mi moom réewu droit lañ nekk bu fekkee ni moom moo nekkul si yoon dañ ko teg si yoon bu fekkee tamit dañ koy taxal dañ koy tuumal wala dara dañ ko teel a dindi rek xam nga rek citoyen la te tamit sénégalais la ak lu mu munti demee tamit am na àq ak yelleef waaw ma buddi bi màpp Kaolack dégg nañ ko tamit di ñaan yàlla na bu mu bari ay nit rek yàlla ñi fa nekk yàlla buñ bari rek te yàlla na ko yàlla yemale ko am contentement bu baax jërë ngeen jëf